mu ne ko ndax xam nga Ibrahima Fall mu ne ko waaw mu ne ko boo demee nekk si sëriñ nuyu na la foofu da ngay dégg ne kon sëriñ bi moo confirmé ne kii ab taalibe ma ndax sa sëriñ nuyu na la bu fekkee abonné ko maa ngi lay wax nga abonné ci chaîne bi muuraake xéewal lu ne day dem ca géej am na bis boo xam ne boo demee ci nañ moo xam maam sëriñ si la boobu da ngay xam ne sëñ Tuubaa ni am na muuraake mu ngi ko yónnee woon moo xam ne ci géej keroog bi ko sëñ bi jëfandikoo mu takk ci jënk leen sëñ bi gàllax na dañu sëñ bi ne sëpp xalima gi bëgg a tàgg kàddu yàlla gi dal ci kaw na ko boo bàyyiwul mu suti lu neex di dutoo gis rasulullah maanaam muy jëmmi mus muuraake ndax boole nañ ci sukkar ak boole ci dugub ak nangam na boo ko bàyyi dutoo gis sëñ bi ne fa xasimtu fil xiin ala jaxliha min al mabi'a keroog laa doog ci saase ni ma jaayee yëpp ma jaayee ko dugub ne sama borom na ma déet nag boo ko defee benn fépp lu sax ci sa suuf dugub di la ñaan nga aimé vidéo bi moo ñu may doole suñu seen gën a jëm ci kaw jaajëf ay fi daa noonu na bay ni mu jaayee banaana pomme mango wokkutu jën wu mag jën wu ndaw gestu taqamti ko wicc say loxo fop sa doom ami poos denc tëdd ci lal suunu wala wa xanaa yooyu Dakar waxaate la murid lépp da koo jaayee waaw bu ca boole woon dugub mii nag disu ko gis ëpp naa def de waaw maa la wax lii kay bu ci boole woon dugub disu ko faxasimtu fil xiin la wax maanaam jaxli xam ne man daal di doog ca saasa fas yéene ko boole ci yi ma jaay ci Sëriñ Tuubaa noonu mu ca nekkee it ba muy jógee ci géej gi di ñibbisi keroog bi ñu koy gàttalu fii 11 novembre 1902 ci port bi tey ka ko gàttalu boot ko yóbbu ko ca Lambinaas Cheikh Ibrahima Fall kon loolu la muy jàngale ak dox yi wa muy tegtale mooy wone mësul dakk ci digganteem ak Serigne Touba bi mu nekkee ci géej géej bi sëñ bi nekkee feneen relation yooyu dafa nekkoon relation yu dox diggante Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall bi sëñ bi nekkee gànnaar it kasaalika ay ndawam di ko fa fekk ba xam nga ne leer na rapport bi nga xam ne jëlee na sëñ Touba Gabon ñëw xool taxawaay Cheikh Ibrahima Fall mais li ko jëleen gànnaar yóbbu ko ci xool position bi nga xam ne Cheikh Ibrahima Fall amee woon na ko ci kon dafa mel ni moom xidma bi dafa continuer woon bu woon rek koo xam ne dafa féete woo sikkar def déedéet mais dafa nekkoon koo xam ne acteur la woon boo xam ne dafay taxaw waxtu wu ne di am lu muy pompé muy fonctionné ci jëfal sëriñ bi ci melokaan wu nekk boole ko xellu goo xam ne tey bisaal ci côté bu dee côté politique administration yi fi nekkoon ban relation la ñu amoon ak Cheikh Ibrahima Fall waaye lu ñu ci jublu woon mais du mu intérêt personnel mais intérêt général la woon boo xam ne moom lépp lu mu mën a def moom Cheikh Ibrahima Fall bay ca tool ba gor sémmiñ root yi moo jaxasoo pouvoir bi ñoo yemoon ci moom ndax lan la ci jublu mooy moom waxtu wu ne mi ngi seet yoon wu muy mën a jaare tey li gën a doy waar waxtu wu ne ay rapport am dawul dakk ci di teggi tuuma yi ñu teg sëñ Tuubaa ci góornóor waxtu wu ne ay rapport am mi ngi dem xamal ni kii jàmm ko tax a jóg li ngeen koy xoolee néewu fa li ngeen bëgg ci moom amul li ngeen koy wut nangam ak nangam ba noppi fi ngay gën a xamee ak yeewoom moom Cheikh Ibrahima Fall mooy dëkk bu muy am kër xool ak gaar yi ak tefes yi waxtu wu ne mi ngi préparé ci jógali sëñ Bamba ju jógee jëm si Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Ibrahima Fall mën a jóg lii la Cheikh Ibrahima Fall nekk woon du dakk ak tamit poste bu ñu ko wàccee du tumuranke fa mu nekk loolu la ci doon jublu waxtu wu ne rapport yooyu di am loolu moo dox digganteem ak ba mu nekkee Thièyeen ngi Thièyeen ni mu soree woon juróom benn nit la sëñ bi gis par bis wala juróom ñaari nit nga xam ne booba dem Thièyeen jafe na mais ñaata addiye Cheikh Ibrahima Fall taxaw yi ci addiye yi waxtu wu ne ay sëf la daan sëf ñuy dem di fekk Serigne Touba waxtu wu nekk waaw lu ci nekk loolu dëkkul nag lu ne mësul nag fu suñ Touba ne rek addiye fekk ko fa dugul kayee li barki démb fa lañ fekk Cheikh Mamadou loolu dox ba tey ci yoon loolu mooy jëf jooju loolu ba ñu sëñ bi ñëwee njaareem wax ne fi la yëf yi jeexe ñi ma doon yóbboo ko sàpp sama dem ak dee leen di dal kasali ko loolu ba tey defe naa ràññeeku na ci bu ñu tuddee Cheikh Ibrahima Fall tudd njaareem tudd doxin woowu tudd ci parcours yoonu murid yépp jëf jooju loolu nag taxawaay boobu seere gi ko sëñ Touba seereel boppam da caa doy mooy Serigne Touba daana wax ne te wax na ko sëñ Abdoul Karim Touré sëñ Abdoul Karim Touré du n'importe qui da daan takk téere baat sëñ bi daana jàpp ci téere baat maa ngi nuyu sëñ Abou mi di xalifaam ak doomam di sëñ Abdoul Wahab di sama xarit waaw ak sëñ Omar Touré daana téye téere yi naan ko xanaa lii sa waa ji nga ciy roy mu Cheikh Ibrahima Fall fekk booba lu mu ci daan def wey yi muy leewee ci sëñ bi moom la ciy def mais moom lan la daan wax moom Cheikh Abdoul Karim Touré daana wax ne faxlam bi anniya min qawmin machiatuhum machiatul xaaliqil maqaay dilmi siddiyéen danaa wax ne man na nga xam ne man Abdoul Karim ci mbindeefi yàlla yi nga xam ne lu leen neex yàlla ci laa bokk
cey loolu sëñ Abdou mi Karim ngi noonu Abdou Karim Touré mi ngi nii ñu jàkkaarloo faala bi an yéen min xaw min jërëjëf Mouhamed machiatul xaaliqil mexta ay diddi yémi ci régime léegi xoolal kooku ni mu doone ponkal foofu sax la bëggoon nga jaar dugg nag si relation waaw diggante ak mag ñi waaw